loolaa taxit ma bëgg leen lool te Cheikh Abdoulaye al Khadim Sarr ñi ànd ak moom sant yàlla dong moo leen war sant yàlla dong fi mu ne fii yoon murit toll am sëriñ lu yomb la waaye am sëriñ boo xam ni boo jaaxlee ci masala boo demee mu leeral la am sëriñ boo xam ni soo bëggee jàng boo demee mu jàngal la am sëriñ boo xam ni lam lay jàngal moo ca jiitu boo ñëwee fekkete sëriñ boo xam ni bu lay jàngal booy jàng ba yegg ci yi yàlla bañ bindu boo toll danaan aha kon lii moo tax sëriñ bi di bañ lii lépp loo jàng ñu tere ko rek da ngay wax ni aha kon lii moo tax Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr di bañ lii kon ku yàlla wërsëgale loolu sant yàlla dong moo la war defe naa ku koy xas wala nga mën koo critiquer ci sunu jëmm yi la waaye moom jëmmam alhamdulilahi rabbil alamin fii jamono toll daa gis am na ci loo xam ni sëriñ bi da koo bëggul waaye bu ko Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr bëggoon li mu bëggul mooy daa am lu xew mooy tey damay créer daayira ni yéen ñi bokk ci daayira bi kenn ko ci nekk na nga dem nga indi fukk nit yow yaay dem xooli say xarit di leen baab pour ñu ñëw bokk naan leen sëriñ ba lii sëriñ ba laa bañ ñëw léegi loolu daa xew Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr nag moom daa wutul kenn moom daa nekk ca la sën Mbay Jaxate waxoon daa waxoon ni jógal te dem ku nar a dem dana la jot ku la jotul bàyyi ko muy def la mu jot jógal te dem ku nar a dem dana la jot moo gën di xuloo ka waaree ka woowu nit sëriñ bi moom ca loolu la nekk moom daa xam ni borom tubaakat daa am fu mu taxaw di xaar faw ñooy dox fekk fa moom nag bu nekk ca yoon ba nga xam ni ku yàlla dimbali yaay ànd ak moom kon loolu ñu ciy sant yàlla bu baax a baax waaye di leen santale yàlla yi yéen waa asxaabu janna bu loolu jàllee yi thème bi ngeen tànn wallahi ànd ak nit yàlla di ko wóor da ngay gis léegi-léegi ku lay woo ni la dama bëgg nga waxtaanal ma Sëñ Tuubaa amul moroom wala dama bëgg nga waxtaanal ma ci Sëñ Fallu wala dama bëgg nga waxtaan ma ci Sëñ Saaliw yooyu lu baax la waaye di tànn thème yoo xam ni day tax ñu xam nu nuy def ba gën a doon murit defe naa yooyu ëpp solo te yéen programme yi ngeen taxawal daanaka bu ngeen ma joxee thème rek damay santaat yàlla xam ni kat Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr ay borom xam-xam lay wax ndax seen Jibril bi mu ma waxee thème bi reenaa sax nga xam ni ku yàlla dimbali dëgg mooy tànn thème bi tey thème bi ay daanaka boo koy seetlu ci ay conférence yi gën a mag ci àdduna bi lay am waaye barewul lu muy am ci tànt yi muy ruux waxtaane tawat yi dal ruux te loolu lu tax mu jar a waxtaane da ngay gis kon la man qaadir laa qaadir lu baax la ndax Sëñ Tuubaa tagg na leen ba néew na lu muy wax Cheikh Abdul Qaadir Jilaani te du wax sama sëriñ ba Cheikhuna Jilaani lay wax sama sëriñ ba mooy Abdul Qaadir Jilaani léeg-léeg mu wax Cheikh Ahmed Tidiane waaye sama sëriñ ba lay wax waaye du ko sàllawnu
kon léegi day gis kun la man murid laa mbaa nga gis kun la tiijaan laa mbaa nga gis kun la qaadir laa waaye moom day yaakaar ni murid ak tiijaan ak qaadir nit ki dafay doon rek te fekk daa am lu ko taxoon a jóg qaadir bi muy sosu fekk na nit ñi di julli di woor di aj màkka di joxe azaka yépp waaye li manqué woon ci jullit ñi loolaa taxoon tariixa qaadir taxaw tariixa tijaan it bi muy sosu fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi ak ay saxaabaam ba tariixa qaadir nekk fi lu yàgg tariixa tijaan sosu te li taxoon mu sosu it fekkoon na fi ibaadaat yëpp jullee woor ak aj màkkaak joxe azakaat lépp fekkoon na fi waaye la ko taxoon a jóg mooy tawat bu daan dal jullit ñi saafara tawat yooyu moo ko taxoon a jóg yoonu murit it bi mu ñëw fekkoon na qaadir jóg nekk fi tijaan nekk fi nga xam ni saa su nekk day am mujaddid boo xam ne mooy ñëw waaye la kay tax di ñëw nag mooy saafara feebar yii ngeen tànn muy feebaru ruux tawatu ruux nag ñi ko xamul ñi ëpp ci ñoom dañuy tooñ seytaane iblis dañuy tooñ day gis ku xëy suba def ñombe gu rëy yi ñëpp ñëw di ko yedd mu leen wallaay tey ma ko seytaane rek te fekk loolu seytaane man ca dara yàlla moo ni inna kayda seytaan kaana daifa yàlla mi sàkk seytaane moo ni seytaane pexeem dafa tuuti seytaane mënalul dara doomu aadama leen dong la man muy jax-jaxal la rek kese mbaa mu fàtte loola waaye seytaane amul kàttan boo xam ne day ñëw yëkkat nit ki def loo xam luy mooy yàlla loolu seytaane mënu moo tax aadama ak awa ba nekkee aljana da ngay gis seytaane ñëwul lekk loo leen garab gi yàlla dañuy aadam yaag sa soxna dugg leen aljanna wa kulaa minha ragadan xaysu shi'tuma wala taqraba hadihi shajara fa takuna min az-zalimin waaye fa azalahuma shaytan am na fu mu indiwaat ni fa waswasa di wax aadama muy fa waswasa lahu shaytan seytaane moo ñëw di ko jax-jaxal seytaane loolu dong la ma waaye mënul fekk ñaari ponkal mu boole leen ñu xeex songoo day gis ñaari ponkal yu songoo xeex boo ñëwee di leen yedd ñun la wallaay kii sama xarit la seytaane bala doole rek nga xam ni seytaane li ko nit ñi di tooñ daa bari nga gis léeg-léeg yàlla baal na ku tooñ doom jaamu nga ñëw di ko yedd mun la nattu la seytaane la rek dañuy dem bay jaawale léeg-léeg li nga xam ni bakkan moo koy def ak seytaan boo xoolee li ci gën a kéemaane suñ borom bi mu ñu musloo seytaane daa wax ni min charril waswaasil xannaas waaye waxul ñu muslu ci kàttanu seytaane daa wax ñu muslu ci seytaane jax-jaxal yim nuy def allazi yuwaswisu fii suduri naas nga xam ni seytaane jax-jaxal dong la man wa a'uudu bika min hamazaati shayatin nga xam ni jax-jaxal nu kese la man waaye mooy yàlla yu rëy yi ñu def di ko jiiñ seytaane loolu seytaane man ca dara moo tax boo seetloo waa safara bu ñuy yedd seytaane day wax ni falaa taluumuuni wa luumu anfusakum bu leen ma yedd kat yedd leen seen bakkan kon bakkan bi nga toppoon
mu daan la defloo lu ne da ngay yedd bakkan boobu waaye man dooma yedd boo seetloo suñ bay jaxate it falaa taluumuunii wa luumu anfusakum bam da koo wax ci benn wala fal di wax waa sawara musiba yi nuy nekkee ak buñ ci jógee ni nuy yedde seytaane ak seytaane lim leen di tontu mi ngi tàmbalee ci ma fàttalee ci waa addinaati allaaxiraati ndaxte nu farlu allaaxiraat tiis dëgg te moo diis ku fa amew tiis du fa suturlu waa sawaraa ngay mel nañu daa moy te mel ko nag wéy ngir kenn du wallu ku nekk naa wóoy di gañ a kay jooy di xoole nim looy ñu di ko cawlu ñu di ko jiital di pes lu muy xul ñu di ko ñaawal naa lii ko jaglu mbokkam ya gis ko nawle ya gis ko jaamur ya gis ko ndaw ku yërëm lu muy yedd iblis te naa ko iblis yaa ma tegu tiis yaa ma ta muslu mu naa ko yeddal sa bopp yàbbil saatur wi noppil nu bokk dund seytaane bu koy tontu da koy wax ni que topp nga bakkan te def ko sàggan ba yaa ngi nii bon tey doo selanlu kon bare na ay mooy yàlla yu bari bare yu ñuy jiiñ seytaane yooyu seytaane man ca dara boo xoolee imraatul aziz loolu naa ci profité sax ndaw si doon sàkku yuusuf naa ci laabire waaye sëriñ daara yu bari bari fan yii maa ngi ci waxtaan ak Daawuda bii jàngale ci ko suñ Tuubaa ji ma ne ko ay wa xallaqatil abwaab wa qaalat hayta lak wa qaalat ay hiita lak di ka baamu lu baax la ndax alxuraan karim la waaye daa am ayat yoo xam ni ku xam maanaa bi jàng ko dem day gën di ka baamu xëy na ñii jàngale riwaayaat yoom xëy na mën nanoo baamu yooyu ngir seeni taalibe xàmmee riwaayaat yi waaye bu la wóoree wax si dong ngay jàngale mbaa xaf si dong daa am baat yoo xam ni boo ci yeggee rombal mu lépp day gis sa doom bu doon naan waqaalat hayta laka waqa di nga baamu te fekk loolu ku xam lu muy firi wax dëgg yàlla jarul baamu nag te la muy firi mooy ndaw si daa tëju ci biir néeg bi bëggu yuusufa yegg ci kawam waqaalat mu wax ni wa xallaqatil abwaab mooy ndaw si mu tëj buntu yëpp wa qaalat mu ni ko hayta laka la muy firi man ma ko sa wax ci wolof ndax ay maga fi nekk ay kilifaa fi nekk ci gàttal daal mooy mi ngi nii ñëwal ci yow la des xam nga baat yooyu jarul di baamu daal ndax day gis koo xam ni baat boobu dong lay baamu wa qaalat hayta lak te ni muy indee riwaayaat yëpp teewul maana benn la loolu la ma doon sos la rek waaye la ci ëpp solo mooy soxna si bi nooy sàkku Yuusuf bi mu demee ba lajji ba lam bëggoon sottiwul bi muy layal boppam niw ko seytaane moo ma ko def loo déedéet daka waaye wa maa ubarri'u nafsi baaxal ma sama bopp de wallahi seytaane moo ma ko yóbbee déet daka ni seytaane yóbbee ma ko baaxal ma sama bopp de daa fekk ni inna nafsa la ammaaratun bi suu moo yii may def yëpp bakkan moo ma ko yóbbee rek ndax bakkan moom mooy def loo nit ki lu bon kon nit ki la koy def loolu bon du seytaane seytaane jax-jaxal la dong la man waaye nag tawat yi dal ruux muy tem bi ngeen tànn
foo fekkee scandale bu rëy rek bakkan moo koy def. tawat yu bari boo xoolee ki rey ndax la cay firnde la cay dalil mooy yàlla bi njëkk am ci suuf. wa iz qulna lil malaa'ikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa abee wastakbara wa kaana minal kaafiriin. yàlla daa wax malaaka yi ni leen sujjóotal leen aadama ñëpp sujjóot ba mu des iblis. alquran dani illa iblisa abee wastakbar daa bañ ba noppi daa rëy. léegi moom ba muy mooy yàlla moom kan mooy seytaane moom. kon benn seytaane def loo ko waaye la ko def loo mooy tawat bii dal ruux tawatu bakkan. am na foo xam sax daa laaj yàlla a asjudu liman xalaqtahu tiinan wa xalaqtani min naar. ndax man damay sujjóotal koo xam ni danga koo bind ci ndax man damay sujjóotal koo xam ni danga koo bind ci ban te man nga bind ma ci sawar. kon bakkan ci boppam moo ko moyloo yàlla. waaye ndax booba ko baax la woon laataa booba daa nekkoon di jaamu yàlla ci biir malaayika yi. kon loolu li ci gën a leer wala lay gën a tënk wax ji Sëñ Tuubaa dañ koo tënkal ci benn xasida bu gàtt di xasida goo xam ni muy jaawartu. te la muy gàtt yëpp njariñam kenn mën koo tënk. dégg naa bi borom Tuubaa ne kuñ ko jàngal ne ku ko mokkal aljana nga dem. dégg naa daa am benn naar bu ñëw ci borom Tuubaa ni ko say taalibe dañ lay waxal loo xam ne waxoo ko ndax say taalibe ñooy wax ni dangaa bind xasida goo xam ni ku ko mokkal dem aljanna. Sëñ Tuubaa ni ko loolu waxuma ko de. naar bi ne ko wallaay xam naa ne waxoo ko dañ lay waxal loo waxul rek. sëriñ bi ni ko danga may laaj lan laa wax mun ko kon loo wax. sëriñ bi ni ko benn bëyit laa wax ku ko ci mokkal dem aljanna. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop bi mu koy nettali ci Irwaa Nadim nee na naar bi leen Sëñ Tuubaa kon su ma demee naa ko mokkal sama soxna dana ko mokkal sama doom diw dana ko mokkal ak diw ak diw. Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr moo sama koo nettali ñii nga xam ni dara soppeeku ta. waaye thème bi Sëñ Tuubaa da koo tënk ci jaawartu muy bakkan tawat yu koy dal nga xam ne boo ruux gi day mujj faible ba nga xam ni day mujj ñàkk aljana dootul topp yàlla dootul sax bëgg yàlla. boo seetloo xasida gi di jaawartu ñeent bay yu jëkk yi rek daa régler problème bi ñuy waxtaane. ndax Sëñ Tuubaa bi mu koy indee daa wax ni faaraqtu iblisa wa jamii al mafasid. muy seytaane dem na ma dem maag iblis moom teqalikoo nañ. waaye nag mu indi li nga xam ne moo dàq wala moo gën a gaaw ci saafara ruux muy alquran. dani jaawartu llaha bi kitaabihi ila duxuli aljanna. noonu la dëkkaale naag yàlla ci alquranam ji nga xam ne alquran moom mooy loo xam ne nit ki bu koy jàng tawat gu mën a am ci wàllu ruuxam day wér. waaye maa ngi ci tawat yi ba tey boo seetloo bi mu koy indi mu ni jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'id. waaye nag mu indi lu gën a am solo muy mallaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain. mooy bakkan bi nga xam ne moom dalay moyloo yàlla wala moo leen xéetal ci mooy yàlla nga góorgóorlu ba moom ko mooy góorgóorlu ba bakkan bi doot la mënati moyloo yàlla yow yaa koy not ba jaamoo ko yàlla. gis nga mu ni mallaktu nafsiya
waaye wa zaxzaxtu li ay bakkan boo ko notee ba moom ko rek seytaan yi day daw daanaka doot la mën a dara te boo moomee sa bakkan sën mbay jaxate da koo tënk ci benn wolofal day wane ki not bakkanam ba moom ka ak ki nga xam ni moom mi ngi góor-góorlu di jaamu yàlla ak yooyu waaye notagul bakkanam mu misaal ko ci ki nga xam ni moom day daw lu bon fu mu toll kooku mooy ki nga xam ni jàmbaar la ku mel ni man waaye nag ki gën mooy ki nga xam nag moom daa not bakkanam ba seytaane di ko daw mu ni mbooloo mi ak yéetee ngi nii waajuy nelaw na ko daal di xam tey ndaxte yeewoo gën nelaw mu ni tey ñaari gaay yi seeni mbir mat naa xalam kii daw lu bon fu mu toll ak ki li bon di daw mu ni kii daw lu bon ngën ji murit la bu yeggagul dégg nga kii daw lu bon moom ki nga xam ne dañ la mooy loo yàlla gën déedéet góor-góorlu ba mooyoo ngay daw nee na kooku ngën ji murit la bu yeggagul waaye kala bon di daw ngën ji murit la bu daw baaw mu leeral ko mu ni kuy muslu am ndox mooy kuy daw bàkkaar gi nii kuy muslu am ndox mbaata muy daw yeggagul ndaka yegg dootul muslootee ka daw mu ni bul dof ba gis wax ji ma wax tax nag nga naan yónneen da daa musloo ka daw laajal lu xew loolee mu daa musloo ka daw daf daa xamal xeetam wi waajuy dóor a jug fu mu war di aw mu ne waaye kii raas yiw mooy kiiwu jiw ak kiiw di raase kat bokkiwu loolu li ñu ciy dégg mooy nit ki bu demee ba not bakkanam ba moom bakkanam seytaane da koy daw dégg ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Omar Seydina Omar daana bu jaaree ci mbedd mi seytaane day daw jaari mbedd ma leen waaye bi gën a gaaw mooy Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr da ngay gis léeg-léeg koo xam ne day taxaw jigéen sax bu ko wëree sëriñ baa ngi ñëw day daw te it mosoo gis kenn kuy def lu neexul yàlla jërëjëf ni man kat dama koy yëgali Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr loolaa baax mooy moom sa bakkan ba lu bon gi la daw loolu yàlla yàlla defal lu ko waaye nag nee na di daw lu bon it baax na ndax boo ca yàggee da ngay dem nag ba moom sa bakkan léegi tawatu bakkan yooyu tawatu ruux yi surtout bi muy lim yii war a tawat dégg nga mooy ñàkk moom sa bakkan ca la bokk kon sa bakkan da nga koo war a moom gi mooy masalan bu julli jotoon seytaane ñëw bëgg laa jax-jaxal bi la sën bi way day seet na de amoo gaz boo tàngale ndox est-ce que doo bàyyi ba mu xaw naaj rek yooyu seytaane waaye bakkan bi nag mooy bëgg tëddaat waaye yow nag boo góorgóorloo moom sa bakkan nag su boobaa nag bu yàggee fu noot jotee da ngay yeewu ndax heure bi daan yeewu sa yaram da koo miin loolay malatu nafsiya da ngay dem ba moom sa bakkan ci lépp jël sa bakkan lépp jaamoo ko yàlla bokk na ci tawatu bakkan yi da ngay gis lu yàlla di bañ yow xamoo nu mel seytaan ni la waaye yow nga yaakaar ni bàkkaar bii ki li nga def nii bu amoon danger kay kon moom mii dara dal ka yow da nga naan seytaan moo la doo si dugg benn rek bàyyi ko duggal benn rek nga bakk su boobaa sa bakkan mooy bëgg dugg ci bàkkaar boobu ndax inna nafsa la ammaaratun bi suu bakkan moom lu bon rek lay digal bu ko defee nag sa ruux yow bu góorgóorloo ba xeex ak sa bakkan ba gàntu seytaan rek bu yàggee da ngay gën di jomm lu bon boo seetloo alxuraan dafay nettali ci waa astaabu kër fi muy juróom-ñaar la ñii ne juróom-ñett la boo seetloo ñoom dañu
bokk ci quartier boo xam ni ñëppay bokkaale yàlla ñoom ñoo ci gën a néew ca quartier ba léegi nag ñoom bëggunoo bokkaale yàlla waa dëkk ba sonal leen ñu ni kon ay leen daw jënd dëkk bi gis nga ba ñuy jënd ay jàmbaar lañu waaye ba ñu génnee ba woon dëkk ba gannaaw nag ay nit yàlla lañu ndax alquran daa wax ni innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum huda wa zidnaahum hudan googu nag mooy wane ni bi nu xasee ba woon dëkk ba gannaaw ay nit yàlla lañu ndax fee alquran daa wax innahum fityatun la waxoon ay gone lañu woon wala ay ndaw lañu woon waaye nag gis nga effort boobu ñu def ngir bañ bokkaale ba jaral leen génn moo tax gis nga not gën not seen bakkan ba moom ka moo tax suñu borom gën leen dooleel waaye gën leen yokk njub boo seetloo nag bu fekkonte ni mooy yàlla la boo ci dañuy nettali ñaari wëli yoo xam ni danoo àndoon ànd di dox ba mu yàgg kenn ki ni morom bi man seetlu naa semaine ngi nii julliw ma te man wax daaw ma raw kenn ki nga xanaa da nga njaaloo mun ko waaw mu ne ko njaaloo boobu nga def moo tax mënoo julli ndax bàkkaar xol wala ruux daa mel ni malaan bu weex tàll booy def ay bàkkaar day am ay tipp yu noir yu ciy nekk boo defee bàkkaar bu rëy nag muy kabaayir taq bu rëy tache bu rëy moo cay nekk léegi lu noir gi nag bu demee ba dominer lu weex ni nag loolu mooy kallaa bal raana ala qulubihim da ngay dem ba sa xol nag day jàkkaarloo ko dee nii néew xam nga néew boo jàkkaarloo mu da ngaa war a tiit day gis koo xam ni moom mooy dem ci armée la gas ba nuy dugal néew bi sax moo koy dugal waaye bu ca jógee am na mooy yàlla bu koy xaar am na ku mu joxante rendez-vous wala am na benn tuuxi duna bu muy def te moo doon suul néew rek nga xam ni kon kooku dafa dem ba xol bi ci boppam muy kalla bal raana ala qulubihim mooy xol bi ci boppam moo dem ba dee nga xam ni mën na jàng alquran léegi xam nga alquran boo koy jàng dalay yokk ngëm allazina aataynahum alkitaba yatluunahu xaqa tilawatihi ulaika yuminuuna bi léegi ni nga koy jànge mu la dolli ngëm léegi nit day téye alquran nii di ko jàng te yàkkamtiwu lu mu kaay ba jeex ndax am na mooy yàlla bu koy xaar loolu la koy waral muy tawat yi dal bakkan moo tax nga gis nit mënu gis ku dee léegi te xam nga dee daa bokkoon ci gënoon man waar nit am na benn shaa'ir boo xool ni man lam tufidhu surufa dahri tajribatan fii maa yuxaawila fal yara ma alhamali mu ni àdduna ni muy soppi koo ku mu yarul ku mu yeewul laneen mënatulaa yee te ni mu soppi koo ni mu gaayo mooy tey mosoo gis kuy waxtaane ki jur maamam doo gis ñun ñëpp bu ñuy waxtaane suñu maam lañ xam suñuy way jur waaye ba léegi gis nga ku naan la jërëjëf sama maam kat maamam nangam ak nga xam ne dañ leen fàtte bu yàgg tey gisoo it ku toog ni man sama maamaati maam lay ñaanal ñooñu nit ñi fàtte nañ leen tey ku ci defuloon jalooy buy law ba tey yàlla la ko fayee mën a koo am benn yiw léegi nag bu nee ko mel na ñun la ñun suñuy maam xëy na xam nañ leen yàlla yërëm leen ndax dund nañ ba gis leen waaye buñ leen gisul woon it da leen di fàtte léegi nga xam ni dee boobu ku mu waaroon leneen mënut la waar te boo seetloo dee fi mu ne amatul ku muy waar lañ nit ñi dañuy dee seen yaay day dee léegi rawatina jigéen ñi day gis ñu jooy woy fu ma jëm xataraayu ñëpp téye leen gis nga bu añ bi commencé rek ñuy séddale guddi yi ñu doon jooy
yooyu nag day nga xam ne bakkan moo dem ba tawatu bakkan yi day dem ba tawat ba dootu yëg yàlla te lépp lu nit ki di def di yëg yàlla bu yàgg da nga daan gis kuy dem Màkka bu xasee ba ñëw balaa yàgg sax mu faatu na ngeen seetlu bu yàgg mag ñi da nga daan ñaan yàlla yàlla kat bu fekkee nar naa defaat kabaa'ir wala bàkkaar bu mujj bu sawara yàlla balaa bàkkaar boobu ñëw yàlla naa faatu da nga daan seetlu bu yàgg ñoo xam ne dañu jóge Màkka balaa yàgg rek wuñ seen borom waaye boo seetloo léegi ñu jóge Màkka daanaka dañ ci rax léegi yeneen yoo xam ne nga xam ne bakkan ya tawat des koo xam ne day dem Màkka danaan Moussa Lo kat damay dem Màkka yëgal naa la nga jox ma yëgal ñaar fukki jox ma dem su ma yeggee Màkka ña ma joxoon laa jox sëriñ soo ma laajee man la joxoo ma woon waaye bi ci gën a bon nag mooy yow sa soxna day yëgal àddina bi yëpp bu àddina bi yëpp ñëwee nag day invité benn waykat boo xam ne moom day tëgg jigéen ñëw duñu muuru di fecc ak a naan yàq bu dul jeex te loolu fi mu ne man damay wax ne kuy dem Màkka jarul yëgle jarul tàggoo mook jàkka ji nodd yow nga dem julli rek mook jàkka ji nodd nga dem benn tisbaar moo gën Màkka ndax inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban waaye walillahi ala naasi hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila léegi yàlla dañ ko man julli nag moom force la booy dem jàkka ji comme tàggoowoo wax dëgg yàlla nag moom booy dem Màkka jarul tàggoo yàlla ngay jaamu jeex na tàkk léegi nag waaye taw a jii dal ruux seytaane Cheikh Abdoulaye Karim Sarr day wax ne seytaane danaan comme ñam bi neex na dama ci lekk xaaral mu sotti suuf mbaa deret moo tax day gis nit ki jaamu yàlla jaamu guy waroon caa am pay gu rëy waaye seytaane day góorgóorlu ba dugaleen ko ci mooy yàlla bu rëy loo xam ni kenn doon ko jariñoo léegi nag boo seetloo taw yi dal ruux ci jaawartu sunt baa mu ni malaktu nafsiya wa zasaxtu la ayn kon ba ca jiitu mooy da ngay góorgóorlu ba moom sa bakkan ba sa bakkan du la tàbbal ci dara loo xam ni suñ mbay jaxate ni na ngay not bakkankat te kat bum la not bu lay woo ci loo xam ni wóorul dawal noonu la azamata waaw kay mu ni na ngay not bakkankat waaye te kat bum la not bu lay woo ci loo xam ni wóorul dawal kon ci bakkan mooy woo nit ci mooy yàlla suñ bay jaxate am na fu muy wax bakkan musiba yim nuy dugal nga xam ni moo tax suñ tubaa ni malaktu nafsiya wa zaxzaxtu laahi beneen bi ci ëpp solo nag mooy axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan xam nga àddina daa bokk ci noon yi gën jekku bakkan dégg nga sun Muusaa Ka ni seytaane ak bànneex bakkan ak i duniyaa ku leen fetal daaneel nga noon yu bon ya nit ñi mag ñi rawatoon tawatu bakkan moo tax ñu daan dem ci sëriñ ci mooy ñii sos tariixa yi leen aslamtu nafsi muy jébbal naa la sama bakkan àdduna ak àllaaxira nga xam ni kat sëriñ ba yow da lay tënk topp loola yàlla liggéey loola yàlla ngir moo tax seen Mbay Jaxate bi muy dénk Sëriñ Tuubaa bakkanam da ko ni bakkan da dim noon àddina dim noon seytaane dim noon musul nu Bàmba te moo ne bànneex ci tax ku daa baax xëy ñàkk ak baax mu ngi fi Bàmba léegi boo seetloo adduna daa bokk ci noon yi gën a mag ndax adduna moom ay taaram lay wan boo seetloo yi ñuy dal
tooñante ñuy tooñante yu bare dara war lu àdduna daa gis léeg-léeg nit mën a yor bor yoo xam ni dara war lu ko lu àdduna Sëñ Tuubaa dani la gën a jafe la ko yàlla defal muy axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan muy àdduna kat dama koo jàpp def ko yóbbalu àllaaxira xam nga ñu bari ñun àdduna moo nuy mooy loo yàlla waaye góorgóorlu nag ba gañe àdduna yow jaamoo ko yàlla moo jafe boo seetloo da ngay gis dañ naan la tasawuf am na ñoo xam ne dañuy sol benn yére dong foo leen gis benn yére dong la ñuy sol dëddu àdduna ñii sol ay yére yu xottiku ñii dëkk ci àll ya ñun la kii kat benn yoon la daan lekk ci dundam ñoo ne ay jàmbaar la waaye ku ci gën nag mooy nga xam ne moom day sance ba jekk waaye sance bi mu jël ko jaamoo ko yàlla xam nga bu nit sancee ba jekk dem mooy jekke yàlla am koo xam ne daa ragal sance moom ndax nee na daa dëddu àdduna ki gën a dëddu àdduna mooy koo xam ne góor na moom ba am lu mu sancee waaye jël ko jaamoo ko yàlla muy xuzu zinatakum inda kulli masjid nga xam ni bu nit amee ni dama dëddu àdduna tey oto yi soxlawu ma ko yow nga góorgóorlu ba am warwaay waaye foo ko taale rek na fekk yaa ngi koy jaamu jee yàlla loolu tax doomu borom Tuubaa yi amul morom sën Cheikh Mouhamadul Mourtada defe naa amoon na benn limousine boo xam ni bu rafet la woon waaye gis nga li gën a jafe mooy lépp loo am jaamoo ko yàlla Sëñ Tuubaa nag moom loolu la ko yàlla defal moom àdduna da ko wuy lépp waaye mu di la lépp nag jaamoo ko yàlla muy axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan wan xaadali awa waliya sabal jinaan ولاني الابرار في الغرايه وانخاد لي بلنتها الخرايه رفع خليل الى الجنان الجيم ويسواي الزوزع الرجيم ترشي علي اللين والفجار قوم بدي وعلي من الجاري يوسي وانخاد الاواجود واو كوي يا باخ يانسي كنت بلك يانسي كنت بلك ndeysaan xoolal jawat ko bay wallahi yansi كنت بامصر ndeysaan jërëjëf nga xam ni jafe ko axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan góorgóorlu ba adduna lépp lu am nga jël ko jaamoo ko yàlla li gën a bon nag mooy lépp la adduna jox nga jël ko mooy ko yàlla looloo yées wa in takun aakila risqallaahi wa anta fi kulli zamanillaahi mooy yàlla da lay wërsëgal ngir nga jaamu ko waaye yow nga jël wërsëg wa mooy ko loolu gën a yées àdduna yàlla musal nu ca boo seetloo nag loolu day dal suñu mbokk soxna yi ngeen baal ma gis nga léegi-léeg waxoon naa ne bu góor faatoo day gis imaam bi bu ko jullee danaan comme yore leen bor ñëwal ci seen musaaloom yi koo xam da nga ko yoree loon mbaa mu yoreel la da nga ñëw seen musaaloom yi mu fay ko loolu bu fekkee jigéen ñi de ci tàgge dañ ko doon waxe kii tàgge ñu njabootu diw ak diw ak diw ñoo leen tàgge diw fa nan waroon waxee ni comme yoreel bor demal ci diw ak diw ndax jigéen ñi ñoom bu ñu deewee fee ñoom du fa nekk góor ñaa fay nekk te jigéen ñi ñoo ëpp lépp bor day gis ku ñu andil waru gar mu waroon dem sëy may jàmm day xàll koñ ak koñ ni kaay la ngeen lebal ma ñëpp ñëw lebal ñëpp nga xam day leb dëkk bi yëpp léegi-léegi sëy nag dem sëy moom léegi fa muy sëy day taw jàggi dégg diw dee na naan ndeysaan ki leen lebaloon na ma pare na ca léegi nag loolu li tax baaxul Sëñ Tuubaa nee na bu yomal xiyaamee nee na kooku day ñëw indi tiyaabay aj màkka yu bare bare nga xam ni bu ñuy àtte jaam yi dañuy gis benn waay buy jógee fekk ñëw andi tiyaaba yu bare Sëñ Tuubaa nee na mu indi tiyaabay aj màkka andi tiyaabay weeru koor
andi tiyaabay asaka andi tiyaabay julli nga xam ni kenn ku nekk da nga naan ay waay ak a neexoon ma mel ni kenn ñëw waaye Sëñ Tuubaa nee na bu agsee du ko kaay da ngay reloon kii fay ko kaay fayal kii kaay yaa xasoon kii fayal kaay yaa tamoon kii fayal kii am na loo ko yoroon fayal Sëñ Tuubaa nee na day fay ñëpp léegi la mu yoroon ci yiw jeex tàkk mu des lu tool noonu te fayagu leen ne ñu ko kaay ñii nag looy def ak ñoom mu ne ah man de jeexal naa bu ko defee ñu ko kaay léegi ñii seen ay bon bon kon jël ko bu ko defee léegi day commencé jël bàkkaaru ñooñu Sëñ Tuubaa nee na fa saara xamluhu saqiila danaa noonu la ko waxe day mujj ba la mu yenu day mujj diis noonu leen nan koy mujj gàddu yóbbu ko sawar jahannam yàlla ci yàlla musal moo tax bor jigéen ñi dañ koo ñeme lool te wallaahi baaxut te yooyu yëpp tawatu bakkan yi moo koy waral bokk na ci sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu xirdin jarra nafaan fa huwa riba bépp bor bu am intérêt riba la da ngay gis maman mi nga xam ne ci la bokk léegi day xew kii jox ko junni yaa ngi dégg moom danaan comme su ma koy fay man 7000 laa ko jox ndax junne la ma joxoon boobu moo gën xaraam ko bor bi loolu dafa xaraam boo koy fay da nga koy fay junne mu jeex ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na ki lekk riba lekk na ki rëbb na ki ko lekkul rëbb na ki ko seede waaye rëbb na ki ko bind kon day gis seen xew yi li ci am ci ay bàkkaar kenn mën koo lim la gënoon nag mooy ku ne nii walgarkat nga ni man kat damay sëyi ngir yàlla mu jeex nga dem jaamu ji yàlla waaye bor boo xam ne da nga koy te bor bokk na ci daa gis ko xew balaa yàgg rek mu faatu day gis nag ay mbokkam nii wala ñam yoroon la ni man baal naa te fekk loolu du baal ñàkk pexe la ñàkk pexe nit ki da koy xam ni mënatu la sulli ca bàmmeel ba nga fay ko daan baal naa la loolu ñàkk pexe la bu yemal xeam yi da nga koy fay kon yooyu daa bokk ci yi nga xam ni adduna mënu koy yóbbee léegi nag bokk na ci tawat yi waral ruux dootul yegg ca yàlla muy li Sëñ Tuubaa wax góorgóorlu ba wan qaadalil hawa wala yi safal dina góorgóorlu ba sa bànneex yi sa xol bëgg nga góorgóorlu ba dévier sa xol mu bëgg li yàlla bëgg tey bu la seytaane woowee ni la kaay am na sabar su am fee wala kaay am na làmb ju am fee nga gis ni kat am na jàkkane kat am na ñaar rakk yu fa am wala mu wóor la am na durus bu am fee wala mu wóor la am na kuréel bu am fee góorgóorlu nga dévier sa bakkan bu ko defee loola seytaane da ngay gaye sa bakkan muy wan qaadalil hawa mooy da ngay dem ba say bànneex yow da nga ko moom boo seetloo Sëñ Tuubaa dañuy teqalikoo nag seytaane dem na ma dem waaye ñett yi mën ak ñoom ñuy ànd ba dugg aljanna xam nga noonu ñeent la seytaane bànneex bakkan dunya Sëñ Tuubaa di faaraxtu iblisa seytaane moom teqalikoo nag mën a moom dem na ma dem waaye ñett ñoom mën a moom ba aljanna raafaqanii ilal jinaani jiimu xam nga loolu yombut raafaqanii te loolu mosuma gis borom xam bu ko wax raafaqanii ilal jinaani jiimu waaye wali si waaya gis nga ku dul man nag ku dul man seytaane am na ci yow wàll moo tax suñ bay jaxate waxu ko ni ka yaa jug di aw ngir mu jub maa jug di waaxu ba tey te mos la koo wàcc bis yow rek tamat ilimaan yàlla na ko yàlla fayal yooyu daa bokk nag ci tawat yii dal ruux
du wala boog gis nga alquran bi muy wax ci suuratu Kahf bi xale bi doon jàng léegi sunu borom dañuy man yahdihillaahu ku baax fa huwa al-muhtad waaye wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida yàlla bu la jubalee dañuy jub waaye bu la naree sànq nag kilifa bu baax dañu am waaw falan tajida lahu Cheikh Hassan Ndiaye ziar naa la baax waay maa ngi lay ziar baax bu dagg waa ko baax na gis nga bakkan xeexal bakkan bi ci gën a gaaw mooy amal sëriñ xam nga bakkan daa rëy bakkan bëggul koy digal bëggul koy tere waaye bakkan daa rëy waaye xam nga tey toog ba mu yàgg rek benn waay woola rek nga ñëw summi sa mbaxane sukk ci wetam loolu bakkan bëggul loolu moo tax suñu bay jaxate waxoon ni bul ñàkk mukkëb sëriñ ñàkkub sëriñ waxu foo gis ku ñàkkub sëriñ iblis di sëriñam loo farlu wutal ab sang aw digalam aw bëy lu daw daw te ñàkkub sàmm sànku xel mu ni bëy lu mu daw daw bu amalee sàmm yi gaynde reere rek mu ni toppal sa sang ba not ay noonam ak bakkanam waaye mu dox sa diggati bon ngay ko mucc ko xam te loolu su tubaab bu ci ko wax wa kullu man adama cheykhan mursida fa cheykhuhu cheytaan haytu qasada koo xam ni amoo sëriñ bu lay jubal seytaane moo ñu nekk sëriñ seytaane du question dun la bul julli dun la bul woor dun la bul joxe asak da lay julliloo mën nga jiit sa jàkka ja te fekk seytaane moo lay julliloo koor jot mu la wooral te fekk seytaane moo lay woorloo waaye nag la dugal iblis safara loolu lay jiiñ nag wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama yàlla na ni malaaka yi suutal leen aadama mii iblis ni ko déedéet danaan la xoolal bu topp kenn lii suñu Tuubaa xam lii sëriñ ci xam jàng ko kon jarul wut sëriñ da lay tàtteel rek nga xam ni ku lay digal na lay tere bokk na ci dem nag bay yegg ci bañ loolu nit ku baax dem ba xam nga am na ci loo xam du defee na ngeen seet lu baax a baax koo xam ne day julli di woor waaye tey boo ni woon El Hadji Malick si ku baax la rek day mer ngeen yaakaar ci xel loolu yàlla la loolu du yàlla loolu seetaane la daal comme day mokkal alquran lool mën koo jàng lool waaye li koy dundal mooy nga ni surtout baax waxteelu safaan moom loolu la bëgg dégg te alxuraan dañu jàngal waxuñu sax sa sëriñ ñi nga xam ñoo la jiit si jullit te faatu sax dana rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman yàlla jéggal nu waaye ngëm yàlla gi ñi nga xam ñoo ci jiitu yi jéggal leen waaye jaralee pas sa life ñi mankat tey bindu Sëñ Tuubaa bii laa bëgg wéet jaral la nga bañ a nelaw ngir wax ci benn jullit lu bon ngeen yaakaar ni loolu am na lu ndax ci biir te seen bay jaxat mel seytaane ci jaamukatu yàlla yi la gën a aay seytaane soxlawul ñii mooy yàlla ñoon da leen a moom ba noppi ñii ci jàkka yi la gën a soxla nee na fu ay jullit daje bay waxtaane yàlla di bég fa lay gënee lore nit ndax kenn foog ko mu ni ab sàcc boo ko yëgul foo boo ko lay gën a bon te sàcc rek la foo koy yëg mu daw sore kon seytaane ci ñii la gën a aay kañeen ñex la leen li may tëje nag muy tawatu xol yi bokk na ca moytu kañaan moom yéen sallallahu alayhi wa sallam ne iyaakum wal xasad fa inna al xasada yakulu xasanaat kama takulu naarul xatab Cheikh Hassan noonu la yéen bi ni maa ngi leen di watandikuloo añaan mu ne añaan day fekk mbooleem jëf ju baax yoo jëfal mu yàqu ko yàlla ci yàlla musal añaan benn shaahid nee na ku añaan li tax baaxut
nee na bàkkaar yëpp a neex nag bàkkaar yëpp a neex ci bakkan fi ne kii njaaloo bànneex la yëpp moo tax mu koy def kii def leneen kii sàcc lam sàcc bu koy lekk day neex moo tax mu koy def kii tux da caa yëg bànneex moo tax mu koy def waaye nag bàkkaar bi nga xam ne neexul amul cafka dafay yow sa xol di gën a tàng te fekk moom ñu gën a yokk moo tax yàlla yàlla musal nu ja moo tax ñi añaane woon suñ tubaab di ci wax ay wax yu bon Gaynde Fatma da leen tontu woon yaa xaasidiina imaama nnaasi aamatihim muutoo bi xaydikumu raxman wa xusraana yéen ñi nga xam da ngeen añaane ki yàlla jiital la ci gën a neex mooy muutoo bi xaydikumu dee rek seen xol bi tàng raxman wa xusraana moo tax suñ tubaab bañ ko nattu yàlla la yàlla ci yàlla musal. wallaay. waaw kooku borom xam-xam ni ci yàlla ma ko wax. dëgg la Saliou Sarr. Serigne Saliou Sarr. ñoo toog ma moom ñuy waxtaan si ku tedd ki Xaadimu Rasuul mu ne ma ku bañ Cheikh Ahmad Bamba xam nga foo jëm ma ne ko déedéet mu ne ma barab bu ñuy wax dumbu kutub safara solu yàlla saxal si dugg biir safara la ab garab gu yàlla saxal si dugg safara naari kabba nee na fa la kay yàlla def nee na meenu garab boobu day bax comme acide nee na ku am dara looy sikki sàkk Serigne Touba may gi kay yàlla may. nee na foo jaar yàlla bu mu wax la barab boobu ñuy wax dumbu kutub. leer na de lu leer nga wax. kon na xoolal boo ne moom la boo newul moom la Serigne Touba mais amee àggaleel saa ko waxtaan. jërëjëf kon la may daanee la dama lay dëggalal suñ Tuubaa nee na bayit bi nga wax yaquudu lil jinaani man ahabba man lam yuhibbuuni kabba li naaril kabba. yaa ko wax de. nee na ku ma bëgg te gis nga ku ma bëgg yàlla dalay womat yóbbu la aljanna. yaquudu lil jinaani man ahabba waaye man lam yuhibbuuni li naaril kabba am na fu mu wax ni shaqaau man lam yahwani qad kutiba fii lawxika allazi yufiidul kutuba noonu la. nee na koo xam ne man bëgguma bëggee woon sa texeet yàlla ki bind ca lawxul mahfuus texeet yi gaa tax mënoo ma bëgg kon yàlla nu yàlla dimbali ba ñu koy bëgg ba faat te boo ko bañee it loo jaamu yàlla xeeti jaamu bi nga doon bëgg yàlla jaam boobu la ñu mbugale. gis nga bu fekkee da nga bëgg yàlla tey julli safara da nga fay ruqool nga biir safara nga di ko ruqool yàlla ci yàlla musal bu fekkee da nga koo bañ nag aj Màkka ci lay yées ndax nee na tawaafu kullu man alayya ankara inda ilahi wa nabi lan yushkara képp ku ma bañ boo tawaafee yàlla du ko nangu waaye nag mbugal gal cay fekk muy tawaafuhu bayna sa'irin wa lada tawaafu man lima yadurru rida. mosoo def waxtaan bu neex la loolu tey. ndeysaan. tey rek nga mosoo def waxtaan bu neex. daan nga waxtaan waaye mosoo def waxtaan bu neex la loolu tey. jërëjëf mu ni nga doon tawaafee diggante Safa ak Marwa saayir safara la lasaa safara la surtout baa nee na tawaafuhu bayna saayirin wa lasaa da ngay def tawaaf diggante safara saayir bu ñuy wax saayir ak safara bu ñuy wax lasaa nee na safara yooyu ngay wër moo tax bañ ko du diine. yàlla na nu yàlla dimbali ñu ko gën a bëgg yàlla na nu yàlla dimbali ba bu ñuy faatu bëgg deewaale bëgg Sëñ Tuubaa te it xasida yii nag bokk na ci yi gën a gaaw ci faj saafara xol doy na sëkk Sëñ Tuubaa nee na xam nga boo tawatee dem dispensaire wala kii am na lu lay takkal fii damaa dégguma ko am nag am na lu lay takkal fii déedéet pour xool sa tension waa yaa ngi dégg déedéet bracelet kay waaw li lay consulter rek xool sa tension fu mu toll
surtout baa na ki nga xam ni consulté am xool ba xam dana dugg aljana wala sawar xasida yi ñoo koy consulté bu fekkee xasida yi mi ngi yëg sa mi ngi dugg sa xol rek yaa aljana nga jëm haajat qasaa'idi qalbu kulli man lahu saadatu wala qaada al amal nee na xasida yi day yëngal xolu képp koo xam ni texe mi ci yow fa texe nekk fa lay yëngal nga yëngatu kon yàlla yàlla bëggloo xasida yi kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Cheikh Sarr daa mel ne mënoon nga wéyal ba si kanam la. Kutub